Balla Gaye 2 tey nag dañuy ñëw ak yéen ci gaynde géejawaay bi nekk champion bu mag a mag a mag a mag papaam it nekkoon champion bu mag ñu koy wax Double Less yaakaar naa lu waay gàtt dégg Double Less kabooy la ku mu dóor nga daanu loolu nag papaam lañ ko doon bàkkee Balla Gaye 2 nag bu ngeen ñu toppee ñu wax leen palmarèsam fan la jaar ñan ñoo ko daan ñan la daan ba yegg si fii mu yegg si nii topp leen ñu wax leen kan mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nag mi ngi dugg si ci làmb ji en 2005 ñaata combat la jot am Balla Gaye 2 mi ngi am 28 combats 22 victoires 6 défaites maanaam Balla Gaye 2 am na ñaar fukki combat ak juróom-ñett am ci ñaar fukki victoire ak ñaar am ci juróom-benni défaite ñu ñëw ak yéen nag ci victoire yi nga xam ni moom la Balla Gaye 2 am ci làmb ji maanaam ndam yi nga xam ni moom la jot a am ci làmb ji Balla Gaye 2 moo daan Samba Lawbe le 2 janvier 2005 Balla Gaye 2 moo daan Dame Kandji le 16 janvier 2005 Balla Gaye 2 moo daan Papa Sow le 5 février 2005 Balla Gaye 2 moo daan Boulon le 17 avril 2005 Balla Gaye 2 moo daan Mame Gor Diouf le 19 juin 2005 Balla Gaye 2 moo daan Saloum le 10 juillet 2005 Balla Gaye 2 moo daan Bathie Seras le 10 juillet 2016 Balla Gaye 2 moo daan Boy Sey le 30 juillet 2006 Balla Gaye 2 moo daan Coly Faye le 4 février 2007 Balla Gaye 2 moo daan Ousmane Diop le 3 mai 2007 Balla Gaye 2 moo daan Issa Pouye le 29 juillet 2007 Balla Gaye 2 moo daan Mbaye Diouf le 9 décembre 2007 Balla Gaye 2 moo daan Tyson Junior le 4 mai 2008 Balla Gaye 2 moo daan Tafa Gueye le 3 mai 2009 Balla Gaye 2 moo daan Modou Lo le 21 mars 2010 Balla Gaye 2 encore moo daanaat Modou Lo le 30 janvier 2019 Balla Gaye 2 moo daan Balla Beye numéro 2 le 1er août 2010 Balla Gaye 2 moo daan Tyson le 30 juillet 2011 Balla Gaye 2 moo daan Yekini le 22 avril 2012 Balla Gaye 2 moo daan Tapha Tine le 2 juillet 2013 Balla Gaye 2 moo daan Gris Bordeaux le 31 mars 2018 Balla Gaye 2 moo daanaat Gris Bordeaux le 7 août 2022 Balla Gaye 2 nag loolu mooy victoire yi nga xam ni moom la jot a am ci làmb ji maanaam ndam yi nga xam ni moom la am ci làmb ji ñu ñëw ak yéen ci défaite yi nga xam ni moom la Balla Gaye 2 am maanaam ñen ñoo ko daan Issa Pouye moo daan Balla Gaye 2 le 12 mars 2006 Eumeu Sène moo daan Balla Gaye 2 le 8 février 2009 Eumeu Sène moo daanaat Balla Gaye 2 le 5 avril 2015 Bombardier moo daan Balla Gaye 2 le 8 juin 2014 Bombardier moo daanaat Balla Gaye 2 le 1er janvier 2022 Boy Niang numéro 2 moo daan Balla Gaye 2 le 1er janvier 2023 loolu nag mooy défaite yi nga xam ni moom la Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 nag bu ñu fàtte ni nekkoon na fi roi des arènes bi mu daanee Yékini en 2012 waaye Bombardier moo ko jëlaat ci moom en 2014 Balla Gaye 2 nag bokk na ci mbër yi gën a xereñ ci làmb ji mën a bëre mën a xeex am fit looloo waral sax ñu koy dàkkantelee gaynde géejawaay bi waaye nag Balla Gaye 2 bokk na ci mbër yi nga xamante ni saa yu ngeen ñëwee signature contrat lépp lu mu la wax bu ngeen ñëwee ci làmb ji moom loolu lay appliqué Balla Gaye 2 nag bokk na ci mbër yi ëpp mbooloo ci làmb ji saa bu jógee géejawaay golf ñëpp jóg topp ci ginnaawam tey nag Balla Gaye 2 lañ leen indiloon ñu koy ñaanal yàlla may ko wér mu continuer carrière am continuer di béggal ay supporteram fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen ci beneen champion